mbokk yi tey mooy mardi tey ñu ngi mardi 25 juillet 2023 tey ñu ngi mardi 25 juillet 2023 kon suba moom mooy 26 ginnaaw suba di 27 juillet 2023 bi idnillahi taala mooy tombeek 9e jour ci weeru muharram 1445 hijriya kon nañu préparé mooy woor li nga xam te ne moom mooy bésu tamxarit donc moom mooy jeudi bii di ñëw incha allah taala mooy ginnaaw suba di tombeek 27 juillet 2023 ak vendredi 28 juillet 2023 kon dañ koy woor ñaari jour yooyu sunna la mooy ñu daal di koy woor muy tamxarit naam loolu moom mooy taasua ak ashura li nga xam mooy weeru tamxarit di weeru muharram 1445 mooy ci année bii ni ñu nekk mbokk yi kon sunna lu ñu ci yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam amul ay wirdu bii nga war a def amul ni noonu na ngeen répété wirdu bii 3545 fois amul ni na nga def li déedéet li ñu ci sunna jàngal daal mooy woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp xam nañ histoire qissa bi ba mu ñëwee madinatu nawwara laaj macha allah mu nga ahlul kitaab bi fa nekkoon juif yi ñu ne bés boobu ci la yàlla musaloon Muusa alayhi salaatu wasalaam ci firawna mi rëyoon doon bokkaale yàlla doon jéem a jël place yàlla alak ko yàlla musal Muusa alayhi salaatu wasalaam ak njabootam daal di alak firawna mi doon rëylu ak ay nitam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ngir sant borom subhanahu wa taala donc day woor li nga xam te ne moom mooy bés boobu digal nañu woor tamit mooy que ni bés bi ci tegu moom mooy donc 9e jour ak 10e jour ci weeru muharram di tombeek ma ne année bii di 2023 jeudi bii di ñëw muy 27 ak vendredi muy 28 kon dañ koy woor loolu moom mooy sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na ahtasibu ala allah an yukaffir as-sana allati qablahu ku ko woor yàlla jéggal la bàkkaaru at mi wees allahu akbar yal na yàlla jéggal ñu ñëpp suñuy bàkkaar yal na yàlla yërëm ñu yal na yàlla gindi ñu yal na yàlla suturaal ñu ci lu feeñ ak lu nëbb allahuma amin ya rabbi yal nañu yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljannatul firdawsul aala kon ma ne nañu woor jeudi ak vendredi incha allah taala moom mooy tombeek bésu tamxarit yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar at mi wees ñi nga xam ne nag dañoo am boru koor ñoom nan la ñuy def kay yéen it mën ngeen woor après bu loolu rombee ngeen continuer fay mooy jour yi leen dese woon kon ki nga xam ne dafa am boru koor mën nga bésu mooy jeudi ak vendredi mën nga ko woor ndax am tamxarit bu loolu rombee nga continuer fay mooy sa jour yu la dese woon kon mu nga mbokk yi yal na yàlla yërëm ñu gindi ñu sàmm ñu booleen ci ay xaritam allahumma amin ya rabbi